Leçon numéro 95 Masalikul Jinaan wa fiihi aydan nekk na ca xeeti muñ ya gën a kawe in ahabballahu sunu boroom bu bëggee ab jullitam boole ko ca ñamu sopp moom hubayduhoo jaamam bi sunu boroom da koy nattu ibtalaahu da koy nattu bi nukbati ci ay tiis di ko teg léeg-léeg mu nattoo ko loxo bu dagg mbaa tànk bu dagg mbaa bët bu bënn mbaa gaañu yu metti mbaa gàcceeg pénc yu metti mbaa mu teg ko ay metit ca alalam xañ ko alalam def ko muy aji ñàkk yàq ay butigam mbaa ay magasin teg ko ca njabootam teg ci ay gaañu ak i metit ak i tiis ak i naqar ci lu ko wër kooku nag mooy ka sunu borom bëgg ca jaamam yi loolu yépp day remplacer ati jaamu yàlla keroog bis penc bu dee jaam ba nangu na ko te muñ ko Sëriñ Tuubaa nee na ahlul balaa ña yàlla teg ay balaa laysa lahum duñu am mukk misaanu ak peese gog dees na leen ko peeseel seeni jëf keroog pencum yàlla walaysa yan soru lahum diiwaan kenn du leen tàllal ëllëg seen kayitu jëf walaysa yun sëru seen téereb jëf kenn du leen ko jox kërëg pencum yàlla ndax balaa yañ leen tegoon mooy tax yàlla laq leen kayitu jëf ba mu ne kon nag nu ñu leen di def njéem deesu leen peesal seeni jëf deesu leen tàllal seen kayitu jëf ñoom ñooñee yàlla tegoon ay balaa kon nu ñu leen di def mu ne bal fi nekk innahum naka ñoom yu sabbu ajruhum lahum sunu boroom da leen di jóor seen ab yool di leen ko xëpp rek sabban ak jóor bilaa baxsin teyit sunu boroom du ko vérifier du xool ndax ëpp naam doy na day xëpp rek di leen xëpp yiw rek keroog bis penc ñoom ña yàlla tegoon ay natooki tiis ñu nangu ko loolu moo leen di xaar xaddan ëllëg ñu yàlla tegoon ay feebar ay tawat ay metit ca seeni yaram ay jafe-jafe ak ñàkk gu tar ca seeni alal mbaa ak yàqu ca seeni alal ñu muñ ko ngir yàlla loolu moo leen di xaar ëllëg xaddan ëllëg busra woo naa mbégte mu mag lahum ñeel leen keroog pencum yàlla ñooñee yàlla tegoon tiis yooyu te ñu muñ ko fa ay suma sarraahu saa soo xamee ne mbégteem sunu boroom ma xaana teew na fa jullit ba faskura na sant yàlla moom jullit wa ay suma darraahu saa soo xamee ne lori sunu boroom ya xaanat teew na fa jullit ba fasbira na jullit ba muñ allahu akbar inal lazina ñaka nga xam ne naka ña nga xam ne salafoo bokk nañ ca dawal ba muy ci jullit ya nga xam ne ñoo gënoon a jege yonent bi kaanoo nekkoon nañu abat ba faw mustawhisiina di njaa yàllaw maanaam di yëg ak wéet innaha anhum bu fekkente ne dalul ca ñoom nakat ay tiis ak i metit ak i nattu buñ ko yëgut ne yàlla teg na leen ko dañuy yëg ne dañoo wéet dañuy yëg ne dañoo njaa yàllaw day mel ni yàlla di leen a fàtte ngir rek gëm gu ñu gëm yàlla buñ sañoon yàlla di leen teg ay tiis ak i naqar ñoom ña gëmoon bu baax am gër gu dëgër ngëm gu dëgër te jege ñoon yonent ba kaanoo nekkoon nañu isaa xaraja haamun bu ñu doxee ba génnam at ba at ma jàll anhum ca ñoom walam yu saa boo fii ta biir at ma mépp dalu leen fa fii maalahum ca lañu moom ca seen alal mbaa ca seen ak njaboot min maalihim ca seeni tool ak seeni alal ak seeni jur aw naj lihim mbaa ca seen ak wàll ca seen kilifteef aw nafsi mbaa sax ci seen bopp buñ ca yëgut ay tiis ak i naqar ak i nattu yu ca yàlla teg saa ahum dañuy naqarlu loola lool jiddan dañ koy naqarlu lool li usni zanim ngir rafet gog kowe na ko seen ak rafet njort ci seen boroom doon bëgg rek yàlla di leen teg ay tiis ak i naqar ak i metit ngir yàlla fayal leen ko ëllëg waaye nag loolu ngëm yàlla gu mag moom la jullit bi am doo ko mën a nangu di bëgg yàlla di la teg ay tiis ak i metit ngir ëllëg mu fay la ko yowmal xiyaam ku gëm yàlla dëgg moo man loolu ndeysaan seen a ngëm yàlla dafa kawe bi rabbihim ci seen boroom bi rabbihim ci seen boroom in ibtilaahum ngir bëgg rek sunu boroom nattu leen bi naka teg leen i tiis ca at ma ndax rek gëm gu ñu gëm yàlla gëm gu kawe ulaika ñooñu day alxawmu ñooy nit ña nga xam ne humu ñoom
ahlu rasat ñoo ña nga xam ne ñoo bénéficié hoo njub gu mag ga ca diine fa lay sa yaxloo moominun du wéet mukk ci ab jullit bilaa nisaayi ci rujul benn werante nag ak dëgg jullit nag du toog mukk fii kulli arbahiina yow man ci ñeen fukki fan yone an yuraa te sunu boroom tiitalu ko teg ko aw tiis mbaa aw naqar dëgg jullit ñeen fukki fan yone sunu boroom da koy teg lu metti lu diis ndeysaan loolu bi raxwatin da koy tiital sadiidatin tiit mu metti la ko sunu boroom di teg moom jullit aw an yu saab mbaa mu dal ko bi nukbatin ci ay mag téefi tiis ya gën a mag sunu boroom teg ko nag loo ñal ko waaye teg yooye mu koy teg tiis moom sunu boroom kat moom jullit bu màgg boobu tu kassiru sawaab day baril ab yaalam déedéet bañu ko de toroxalu ko de da koy tegu tiis wu naqari te metti te bett ko waaye la ca yàlla jublu day tax ab yoolam gën a bari rek moo tax mu di ko teg ay balaa wa ac wadu soxri ngeen jaa rafet ndexeñteef ab julit di ko denc la day raxmaani fa sunu borom may aji yërëme xul waxal ne xuturataani mooy ñaari toq suma jurhataani topp ñaari góox mu ne luy ñaari toq ak luy ñaari góox Sëriñ Tuubaa nee na xuturatu damhin su xuturatu dammil hayni toq ak rongañ fi sawaadi layli gog jaamab yàlla ba jóg na ci diggu guddi ñëpp yi xaran mu jóg di jàngal Qur'an di tudd yàlla di jàng xasaay di julle ay julle yi guddi sax bi sajdatin ci ay sujoot li sijtihaadi lee nag aji góorgóorlu dong tey aji farlu ca diine moo koy def mu ne ca loola bay ronkoñam di toq mu ne toq ronkoñ googoo ko neex yàlla allahu akbar mu ne wasaani ñaareelu toq ba gën a neex yàlla xuturatu dimaa'i fil jihaadi mu ne toq ab deret la xuturatu dimaa'i fil jihaadi nekk ci jihaad di xeex ngir dëgëral diine ba ñu beleese tel ca bit ñu beleese la ca jihaad sa deret toq mu ne toq booba ëkk rëy fa yàlla ak a neex yàlla ndax ma nga toqe ci coono boo nekkoon di xarel diine ihlaa kilmatin li rabbi lil bari il hibaada ngir yëkkati baatab aji bind ja jaam ja ca nga nekkoon ba sa deret toq mu ne ñaari toq yi daal amul benn toq yu gënal sunu boroom ñaari toq yooyu bii yaa ngay jaamu yàlla ñëpp yi xaran nga boole ca di jooy bii yaa ngay liggéey ngir dëgëral yëkkati kàddug yàlla gi ba ñu gaañu la ca ba sa deret toq ñaari toq yooyu moo gënal yàlla lu nit mën a am ci àddina ndeysaan mu ne ñaari góox yi nag yan ñaari góox la mu ne wa jurhatul xadabi bil hilmi turad bil hilmi góoxab mer bu tàng bu metti lool nga mer lool mu ne nga wëlbati mer ma teg fak lewet wa kasmi xaysin ak wann sa mer lipti qaari rida rahmani lipti qaa rida rahmani wann nga mer ma waaye loo ci jublu sàkkoo ko ngërëmal yàlla mu ne ñaari góox yi nga wann day amul yeneen góox yu gënal yàlla ñaari góox yi mer teew lool metti lool tis lool nga muñ ko wann sa mer waaw mer mu metti nga wann ko benn bi mer mu metti nga teg fak lewet benn góoxa ngoog wasaani ñaareelu góox ba nag jurhatu musibatin musiba mu metti te bette te tiis dal la turad nga dëpp ko bi sabri teg fak muñ musiba mu metti tiis lool diis lool bette lool metti lool naqare dékku lool fasbir nga muñ yaa ak yow sa mbokk ay waay kon fasbira del muñ yaa ak yow sa mbokk boo dee muñ je tax wi rasat di nga am ca muñ ga njub ak diine
te njub yëpp njub ga nga amee ci diine ca gën. Sëriñ Tuubaa nee na mi nu bokk na ca xeeti teggin ya gën a kowe duwaahu jaam bi di ñaan li hubóodi yatin ngir wone ak njaameem. ay lu ma ci namm ishaari faqrin di wone ne man aji ñàkk laa loo oomal del toroxlu di sukk di ñaan yàlla. doon lente ne warkal la say soxla bariwut waaye del wonek njaame ak wone ne aji ñàkk nga. wa tanaaji te wone ne yaa ngi déeyaaleeg sa borom yaa aqi yow